dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News daanaka yéenekaay yépp ci talaata tey ji fanweeri juillet atum 2024 ñu ngi xëy ci patrimoine nu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye bi ñu fësal yor bi ne déclaration de patrimoine nu président Bassirou Diomaye Faye booba ñu wone la muy mandargaal mooy ne yëf yi dafa nar a leer transparence ci boppam fi mu ne la ñu def norme républicaine. L'Indépendant ne conseil constitutionnel la xëy démb fësal déclaration de patrimoine booba njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def waaye naka la def ba am alal jooje ñu fësal moom Bassirou Diomaye Faye mooy laaj wi lii quotidien samp journal bi ne fonction publique bi fukki at ak juróom la ci def moom Bassirou Diomaye Faye waaye alalam jépp bu nu ko dajalee jege na ñeenti téeméeri million journal bi ne bokk na ci li ko may privilégié inspecteur des impôts et domaines yi am le quotidien it foofa la waxee ne Bassirou Diomaye Faye la mu am yépp daanaka liggéeyam a tax mu am ko yéenekaay bi it ñëw ci déclaration de patrimoine bi ne Diomaye wone na boppam l'observateur ci alalu njiitu réew mooma ñu wone it ma nga ca yëkkati laaj jëm ci na mu amee terrain waaye it tekkaaral gi ci tabax gi ñeel këram ga ca Mermoz Les Échos ni ñu kër googa njëg li ñu ngi ko xayma ci ñaar téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent yu teg journal ba ne ndax terrain ba téeméeri million ak ñeent fukk lay jar tabax ba dikkee ko téeméeri million ak fanweer ak ñeent yu teg journal ba ne salaire ub juróomi million daanaka it moom lay am moom jiitu réew mi ay borom yéenekaay bi ne mi ngi toll ci fanweeri million ak benn terrain ub 4 hectares ba mu am def na fa 44 millions ci investissement yéenekaay bi ne waaye auto occasion bam ne woon am na ko niki borub fukki million ba kenn gisatu ko ci patrimoine boobale patrimoine nag Les Échos ba mu ca si génn la mu gis mooy njiitu réew mi bari nay bor waaye ko am alal la wuuteeg réew mi quotidien mi ne Bassirou Diomaye Faye fësal na tuut gi mu am journal ba ne njiitu réew mi taxu koo bari alal noona l'info ne nañu leeral bari wut alal ci xaalis waaye ci wàllu immobilier maanaam suuf ak kër moom am na ci alal le Dakar waa ne ak lu Bassirou Diomaye Faye mën a am Macky Sall ko ëppale woon ndax moom Macky ba muy yëgsi ci nguur gi atum 2012 journal ba ne alalam gépp ba nu ko xayma daanaka benn milliard la woon bu teg ñetti téeméeri million wuuteeg Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne alalam jépp bu nu ko dajalee matut juróomi téeméeri million Le Soleil ne alal jooja yépp moom Bassirou Diomaye Faye fësal na ko ci déclaration de patrimoine na mu ko waxee woon la ko defee yéenekaay bi ne le président passe à l'acte Libération feelu ko ne Diomaye joint l'acte à la parole journal ba ne la mu diggee woon yépp ci àllam ji mu ne woon dana ko fësal def na ko conseil constitutionnel a xëy démb fësal boobaleb déclaration de patrimoine journal bi noppi ca loola wax ci enquête bi soxal juróom-ñeent policiers yaak seen indicateur rek ñaari malien yi yenu jàppee woon koppar yu bari yéenekaay bi ne enquête ub dig ba nag ñoom ñépp la taxal ñaari vidéo surveillance journal ba ne ma ngay taxal policiers yooyu ak seen indicateur ci koppar ya ñu roppat ca malien yooyu ne woon xaalis boobaa nga jóge ci wàllum njaayum or yéenekaay bi ne blanchiment de capitaux lanu leen toppe taxal leen ca ripp te mënuñu caa set journal bay wax ci Domitex di industrie textile usine bay defar tissu ca Saalum te Serigne Mboup dekkalaat ko Serigne Mboup mooma la dépêche nañu état bi dana ko jàppale waaye itam dana ko aar ci usine textile booba di Domitex ga mu dekkalaat Le Soleil ne dekkal googa nag bu sottee GIZ moo ca jàpp yéeni kaay ba ne ñooñaa dugal ñetti milliards ak ñaar téeméeri million ci booba lépp usine ngir mu jugaat waxtu woowa coow laa ngay bëgg a jugaat ca Sytjust réew mi quotidien ne ñooñay liggéey ci wàllu yoon la ñuy ñaawlu mooy seen prime yi ñu leen yéex a fay yéeni kaay bi ne moo waral ñuy dànqaafu ne léegi tey ñu yëkkatiwaat seeni ñaxtu soobuwaat cib gereew Amadou Ba mi soobu ci opposition bi l'observateur ci moom la xëy ne ndonog bennoo fi mu ne ci la teg bët moom premier ministre ba woon la muy lijjanti jamono ji ak njiital APR Macky Sall lay avantage am booba lépp journal ma nga koy faram-fàccee waxtu woowa critique di faram-fàccee gatsa gi Bougane Gueye nekkee opposition radicale yéeni kaay bi ne booba lépp gatsa dañu koo xoolaat jooyanti ko waaye itam kaani ko ba mu saf saf fas yéene xëpp ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooma critique ne déclaration de politique générale am gi mu defagut moo tax FMI yéex a génnee ñaar téeméer ak fanweeri millions yi mu waroon a jox Sénégal waaye Les Échos giseewut noonu ndax responsabilité bi yépp mën ko xëpp député yi journal bi ne revue programme économique et financier bi nga xam ne moo waroon a am ca conseil d'administration bu FMI bu yéexee la ko waral mooy débat d'orientation budgétaire ba député yi dàq keroog ba Cheikh Diba demee assemblée nationale te ñu doon defanteeg Ousmane Sonko mi ne woon bu ñu jubbantiwul règlement intérieur ba fukki fan ak juróom weeru juillet feneen lay defijee booba lépp DPG journal bi ne doog booba ñu dàq moo tax dossier yépp Sénégal fi mu ne mënta mat lu dul dañoo def LFR di loi de finances rectificative journal bi ne ministre bi du bokk ca conseil d'administration bu FMI booba financement bi nag Sénégal du ko ñàkk danañu ko décaisser bu lépp jubbantikoo Serigne Mbacké Ndiaye booba jamono ca Vox Populi naan dafa jar ñu jubbanti fi mu ne langue politique bi xool jeu politique bi ndax nee na élection présidentielle bi weesu kenn mënu cee natt fi dooley politique féete li ko waral mooy candidat yi gën a mag bokkuñu ci woon Karim Wade Ousmane Sonko ak Macky Sall nee na loolaa waral élection législative yii di ñëw nag ci la ñu war a xamee kan mooy kan booba lépp élection Serigne Mbacké Ndiaye tuddee ko mon dernier combat politique maanaam
maanaam combat politique am bu mujj fas yéene ca ànd ak alliance mig mi ñu bëgg nag am cohabitation maanaam jël doole ja gën a mag ca assemblée nationale googa waxtu woowa Walf Quotidien ngay jàngat jeu d'alliance yeeg positionnement yi ci langue politique bi journal bi fësal ci xëtam bu njëkk Ousmane Sonko Malick Gakou Khalifa Sall Mamadou Lamine Diallo Bougane Gueye Dany ak Amadou Ba Sophie Zinga doomu Yacine Fall bi ñu fal te mu jur coow l'observateur nga xëy di ñu nettali jaar-jaaram ca l'indépendant waxtu woowa Pastef naan reddition des comptes moom fu nu mën a jaar nan ko def yéenekaay booba ne àndandoo yu Ousmane Sonko yi seen càkkuteef mooy képp ku luubal alalu askan wi ci nguur gi fi jóge na nga ko fay ba ca 15 bu mujj booba lépp journal it yëgal ñu ne DGID di direction générale des impôts et domaines collecté na junni milliards ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent ci juróom benn weer yi njëkk ci at mi Sud Quotidien moom ma nga ca concours général 2024 bi am saa yu année scolaire jeexee yéenekaay bi ne ña nga jëm ca rendez-vous karak ya maanaam ña gën a xarañ waxtu woowa libération naan nit ñaa ngay gën a dem ca bitim réew yéenekaay bi ne ci benn bés jàpp nañu ñeenti téeméeri nit ak ñaar 402 candidats yoo xam ne ca bitim réew la ñu doon dem jaar ca gaal ya Le Regard naan moom kay yëf yi delluwut ginnaaw benn yoon tey la waalo gën a ay accident yi it Le Témoin ak yeneen yéenekaay nañu delluwut ginnaaw yéenekaay booba ak yeneen yéegee ñu choc bi am démb diggante Mekhe Kébémer fukki nit ak benn ñàkk ca seen bakkan journal bi ne ab camion moom mbëkkanteeg minicar El Malick Ndiaye ca Rewmi Quotidien naan dara waralu ko lu dul ñàkk yar gi ci chauffeur yi journal booba ne fukki nit ak ñaar ñoo ñàkk seen bakkan juróom-ñeent amee ca gaañu-gaañu yu metti Vox Populi ne minicar ba camion booba mbëkkante ca Palmeo fukki nit ak ñaar a ca faatu juróom-ñett am cay gaañu-gaañu ministre El Malick Ndiaye ca booba lépp yéenekaay di ñaawlu ñàkk yar gi ci chauffeur yi te naan tolérance zéro danañu ko dekkalaat tribune mel ni ko naan dafa jot yéenekaay bi ne ci ñeenti fan képp ñaar fukki nit ak benn ñàkk nañu seen bakkan ci tali bi accident bi am ci yoonu Louga ci route nationale 2 bi Les Échos ne li muy metti ndax fukki nit ak ñaar ñàkk nañu ci seen bakkan taxul njiitu réew mi ak premier ministre am yëkkati ciy kàddu journal ba ne Diomaye ak Sonko tekk lañu ca def mel ni yëguñu la xew stade booba jamono diñu yëgal ne Monaco jënd na Lamine Camara sunu lam moom diñu yëgal ne Balla Gaye 2 jël na avance bu Baye Ndiaye def ci poosam yéenekaay bi laaj nag ndax Modou Lo lay xaaram Siteu fii ak ñuy am tontu la ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.